ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf li wolof yi naan faf li ci l'observateur rek ay faf coronavirus gi ñu doon karaka garaka gor téere ji na Touba journal bi xamal ñu ne gile yoon du ab tubaab moo ko dugal ci réew mi waaye ab sénégalais moo ko féndi docteur Aloyse Waly Diouf directeur de cabinet bu ministre de la santé moo ko xamle démb waa ji ko féndi ab sénégalais la bu newoon Italie keroog àjjuma juróom-benn fan ci weeru mars ci la dugg si ci dëkk bi bërki démb ci talaata ji mu am lu mu doon yëg ci yaramam dem ca centre de santé bu Daaru Marnaan fa la ñu ko testé fa la ñu amee takk bu wér ci ne moodu bi dafa coronavirus jamono ji mën nga ñu téye ci l'hôpital Fann l'observateur nañu kilifa yi gàll wàllu wér géram gi ci réew mi donte nangu ñoo wax waa ji ci ban gox la dëkkee ca Touba ndax dañuy bañ leneen am ci li ci am moo di moom waa ji di moodu bi jabaram ber nañu ko quarantaine nañu ko bu nuppi def ci moomi prélèvement yónnee ko institut Pasteur bu Ndakaaru ñu war caa defi test ñoo ngi toog di xaar ba xam yan résultat ñooy tukkee ca test ya Le Quotidien moom it xëy bind loolu mu di moodu bi jëlee coronavirus bi Italie indi ko Sénégal mën nga ñu téye Fann ak njabootam it ber nañu leen quarantaine nañu leen enquête dina kay nañu gulee ci waaj yi ba coronavirus bi duggee ci réew mi ñu gis sénégalais bu ko amee li ñuy wër nag jamono ji moo di waaj bi mu yegsee ak léegi ñan la amal contact fa mu feeñee di ca Touba enquête dina kay nañu bari na ci askan ñoo xam ne bi ñu yégee ne Covid 19 bi dugg na ca dëkk ba koo ci laaj li mu lay wax mooy lépp teg nañu ko ci loxoy Serigne Touba journal Le Témoin xëy témoigné ne Sénégal mi ngi soog a am cas coronavirus bu mu moomal boppam ne yi fi amoon yépp ay tubaab ñoo ko jële ci seenum réew dugal ko ci réew mi gi la yoon nag waa ji amee coronavirus bi ab sénégalais tigi la source ne ko waa ji kan la sant monsieur kan moomee corona di moodu bu newoon ci Italie moom ak jabaram ak i doomam yépp journal bi nee nañu indi nañu leen Dakar tuxu forcé ci hôpital Fann lañu leen def Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne ab moodu bu newoon ci Italie moo ñibbi si Sénégal dugal virus bi Touba journal bi tegal ñu ci ne ba fi ñuy waxee ni ñetti cas coronavirus ñu am ci réew mi juróom la ñu woon waaye ñaar ña mu di doomu France bi ko fi njëkk a dugal ak ndawus Angleterre li doon liggéey ca Nations Unies ñoom faj nañu leen ba ñu wér leneen lu wér nay xibaar jëm ci coronavirus bi Vox Populi nañu mooy ñañu ko doon joxtal ca Tamba ak ca Kolda test ya ñu doon def ca ñoom résultat yi génn na la ñu wane mooy coronavirus amu fa ba tax na quarantaine ga ñu leen quarantaine oon ber leen dindi nañu ko laatar bi nañu doomu Sénégal bi jëlee jàngoro ji ca Italie indi ko ci réew mi ba yóbbu ko Touba waajoojee juróom fukkeet ak ñaar la am coow li am ci diggante Mamadou Diop Iseg ak Dieynaba Baldé ba léegi mooy mbambu ci dëkk bi l'observateur gis ne am na ak tëgg wëndeel gu ci am ndax maître Alassane Cissé di avocat Diop Iseg mi ngi ñuy wax ci l'observateur ne waa kër Dieynaba Baldé yi nangu nañu retirer seenu plainte ci kaw Diop Iseg nangu ne moo ëmbal Dieynaba Baldé Mamadou Baldé di frère ci Dieynaba Baldé ni ñu ci yéenekaay bi Dieynaba yëgul tiinul benn xeetu médiation pénale bu ñuy wax journal bi jàpp ne njabootuk Baldé ak seeni avocat bokkuñu lu ñuy wax avocat bi di maître Ciré Clédor Ly ni ñu ci journal bi li xew dëgg-dëgg mennam Dieynaba Baldé ak Diop Iseg rek ñoo la mën a wax nu mu demee mu ne it Diop dafa waroon a am ngor wax lépp ni mu demee l'observateur dolli ñu ci ne Diop Iseg ak tuuma yi ñu koy toppee bu ko yoon dëggalee ñaari ati kaso jàpp juróom mën na ko caa fekk ñu xëy fekkaat coow li ci xët mu njëkk Grand Place yéenekaay bi bind ne ci weeranteeg téesante ci la avocat yi ñaari wàll yi toll léegi ko ne ko rax ci dolli fi ñu toll nii tuuma yi ñu gàll ci ndoddal Diop Iseg mi ngi gën di rëy ak a diis ne bu weesoo tuuma yi njëkk a jib mu di détournement de mineur viol suivi de grossesse incitation à la débauche dolli nañu ci tuumay jaay daraja abus d'autorité libération mel ne ku naan ñu moom gëmul ne tuumay viol dina mën a dañ ci dossier bi ndax ci ay xibaar yu feeñ ci enquête ba wane nañu ne Diop Iseg bi muy njëkk a séq ak gone gii di Dieynaba Baldé xale bu jigéen bi fukki at ak juróom la amoon li am démb ci wàllu football ci bitim réew journal Record ak journal Stade xëy nañu ko séddoo Record nañu quart de finale Ligue des Champions Sadio Mané ak waa Liverpool dañu koy waat génn nañu ci yëf yi Atlético Madrid ñoo leen éliminé démb ci seenub dëkk waa Paris Saint-Germain mu di ñoom Idrissa Gana Gueye Record nañu jàll nañu ca quart de finale ya ndax démb dañoo dalal Dortmund duma ko defal ko affaire Record bind ne Gana jàll na Sadio tarxis na journal Stade nañu moom Idrissa Gana Gueye la mu football démb du footballu como Gana dafa meloon ni fit gu mbër sànni ci milieu de terrain bi. jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye Gana Gueye football nag